ñu yaakaar pàkk bi yaakaar borom kër gi ki nga xamante ne moo fi nekkoon muy Sëriñ Ahmadou Mbacké ci Ndodi ni ko Baye Ahmadou Diakhar waxee nit mën naa ndax moroom mu nitam waaye yàlla kenn mënu koo nax moom lépp loo xamante ne am na ko fi mu toll nii rek liggéeyal boromam moo ko may ndax ni mu koy faral di waxee rek Sëriñ Ahmadou Ndodi ñu mawut ci njabootu Cheikh Moustapha mawu ci waaye tey am na ci loo xamante ne ñu bari man nañoo jàpp sax ne borom kër gi dafa am ñu bari ñoo xamante ni moo leen magoon ci njabootu Cheikh Moustapha te demul noonu kon loolu am na lu ko may këram it yàlla dogal mu bokk ci kër Cheikh Moustapha yi nga xamante ne nii kër gu ñuy bàyyi xel la ba ilaa yow mi diini ndax loolu lu mu liggéeyal boromam la ginnaaw bi Sëriñ Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Aliou wuutu woon ko fi 1997 ba yàlla dogal moom it mu mission mat mu wuyu boromam ñu koy ñaanal bu baax Mbacké Balla comme tëdd yàlla na yàlla yokk leeram te tax ñu si barkeem mu dajox ak ngërëmul maamam ak ngërëmul waajuram yi tëdd si barke Seydina Muhammad di soññee rek si li nga xamante ni moom lañ bokk muy daayira bi nag yaakaar naa li si ëpp solo Baye Ahma wax na ko léegi muy képp koo xamante ni dangaa bindu si daayira Mouhadhine Afia bu ko sëñ Ahmad si Ndodi jëppal sa bopp sëriñ bi dafa am mission boo xamante ne nii daayira bi ñoom ñoo ko taxawee ci kër gi muy bépp événement boo xamante ne nii bu fi am la waa daayira bi ñoom ñoo koy taxawee Baye Ahmad tudd na si léegi màggalu sëriñ Ahmad ci Ndodi gi nga xamante ne at bu jot ñaar fan ak benn si diggu Tabaski lañ koy def tudd na fi léegi màggal gi nga xamante ne ñun waa Daaru Xudoos gépp ñoo ko bokk muy bis bi nga xamante ne nii sëriñ Modou Moustapha jëlee na Sëriñ Touba Njaareem indi ko si dëkk bi nga xamante ni sëriñ bi moom la gënoon a bëgg waaye yàlla loo bokk doole na ci fan nga Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Aliou te yàlla dogal bis boobu am leneen lu mu tombeel ndax 31 mars daayira bu fekkoon ne dafa am rôle li nga xam dafa am rôle dañ naan social mooy rôle ndax bari na loo xamante ni social moo koy liggéey te jàpp naa ne lu ko ëpp solo si ab daayira amul bépp membre boo xamante ni yàlla dafa dogal ñu bokk kër gi bu nekkee ci jafe-jafe situation bu mu mën a doon social war na see am taxawaay bépp membre bu nekk ci kër sëñ Ahmad ci Ndodi wala Mouhadhine Afia bu yàlla dogalee mu am loo xamante ni naqaru àdduna la social war na si am taxawaay bépp matériel boo xamante ni suñu mbokk soxna yi dañ koy soxla moo xam lu jëm ci wàllu cin wala bool wala basang lu mu ci mën di doon social da si am taxawaay te daayira bi kenn wéral ci wut ne événement bu jotee suñu mbokk soxna yi lu métti la ñu daj rawatina cin yi nga xamante ni dafa diis ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni amuñu si lu doy loo xam ne dañ koo war a wuti loolu problème bu rëy la te bis bu ñu suñu borom suturaaloon ñu dem ba nga xamante ne ni bépp bagage bu ab daayira di am Mouhadhine Afia am na ko su boobaa suñu liggéey dina gën a jàppandi kon social bi nañu ci góorgóorluwaat bu baax te xam ne buñ ci góorgóorloo lépp luy matériel daayira bi mën na ko am ndax matériel xaalis dong lay jar képp koo xamante ni suñu borom dogal na nga am njëg boo demee fa nga xamante ni fa lañ koy jaay da nga ko am lépp nag moom mënta nekk waaye ñu am si loo xamante ne nii dana kawe suñu jortu ba suñu liggéey dana ko jàppandal kon at mu bees mi ñu ñaan képp koo xamante ne nii ci kàttanu yàlla yaa ngi ci daayira bi day dégg suñu kàddu muy góor muy jigéen bis bu ñu dajee kër Baye Ahmadou Diakhar moom Sëriñ Ahmadou Mbacké ci Ndodi li nga xamante ne nii mooy social bi képp koo xamante ni mën ngaa dagg at moo ñu gënal képp koo xamante ne nii mënoo dugg at mais lépp loo si mën a dugal nga dugal ko ci bu ko defee suñu borom suturaal ñu ba ñu dem ba nga xamante ne nii danañ am benn fond boo xamante ne nii liñ ci bëgg a def mën nañ koo def maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu bu baax ci kàddu yi di ñaan suñu daayira bi yàlla nañu ko suñu borom téyel te defal ñu ci tawfeex te kenn ku ne li nga ci yéene yàlla na ko yàlla mottali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kàddu yi leeral na ñu ci am na solo suñu Mor Fatou kon nañ jox suñu Ahmadou Lo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi julli di maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di jégalu ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne mooy jub ci suñu kanam ñi jëwri
ci suñ kanam ni bàyyi ci suñ kanam ni sëriñ. nekk ay événement yu am solo te benn événement bu ñu ci mën doon rek am xaalis moo koy def te waa day def loolu moo waral daayira Mawahibou Asfiya def ay programme xool benn bu ci ne nan lañ ko mën a diviser lépp loo lu ñu war a soxla si xaalis la daayira bi ko benn jafe-jafe du am waaw daayira bi nag comme ni ma koy faral di waxee rek yàlla dogal na xëy na mbooloo mi tubaarkàlla duñ ne mbooloo mi bëriwul waaye xëy na ñi ñëw di présence yi par talaata xëy na des fois kon naa néew lool mais ñu am jom lañu ñu bëgg kër gi lañu te kër gi jaral na leen lu ne it yal na yàlla taxawu leen ñun ñëpp te kenn ku ci ne comme ni ko far yàlla di waxee rek suñu borom may na loo xamante ne nii da nga ko mën a indi si sa kër sëriñ ba lépp loo xamante ne lu sëriñ bi yittewoo la nga mën see faj aajo si nit ndax loolu kat sëñ Ahmadou mas na ko wax fii sëriñ bi moom bu xasee am yitte moom fii ak ay yitte matul moom képp koo xamante ne ab taaliba la bëgg doxal sa yitte bàyyi yitte sëñ bi moom loolu mënut nekk waaw yitte yi sëñ bi day mat ba pare rek beneen yitte bu mu mën a doon ñu soog koo def kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon maa ngi soññ sama bopp di soññ képp koo xamante ni yaa ngi may dégg ci li nga xamante ni moom lañ bokk muy daara bi rawatina cotisation yi tey la ñaar fukki fan ci weeru décembre ci 2022 bii kon mën nañoo wax ne at bu bees bi ci kàttanu yàlla fukki fan ak benn rek moo ci des te saa bu ñu mënaan dugg at mu bees daara bi dana soppi programme ndax am na ci ay daara yoo xamante ni dinañ koy faral di génnee te loolu moom li ci baax mooy bala ñu ci àgg bépp membre boo xamante ne ni daara Mawahibou Asfiya la bokk ñu fexe koo dajale bala ñu fa àgg ndax bu ñu amul lu ñu gënal kat bis bu ñu demee bay génnee daara bi ñëppay ñëw kon moo xam ci wàllu soxna yi wala suñu mbokk góor ñi képp koo xamante ne am nga ci membre boo xamante ne ni leer na la daa nga ñëw ñi ngi ñaan waa social nañ ko nemmeeku bala ñoo àgg ci at mu bees bi bu ko defee ñu xam ñii lan moo leen téye ñu mën leen a seet balaa booba bu ko defee ci kàttanu yàlla ñu mën a continuer li nga xamante ne nii mooy suñu programme ndax am na si ñoo xamante nii xaw nañ fi gëj te yàlla dogal na xëy na xamaguñ lan moo leen téye waaye yooyu yëpp rek ci kàttanu yàlla dinañ ko jéem a gës leneen liñ ciy doon rek te Serigne Aliou Gueye yokkoon ko ci te yaa ngi lay wax ko léegi mu doon loo xamante ne nii farata la muy liggéeyu université bi nga xamante ni Sëriñ Muntaxa moo joxe ndigal bi jaarale la ko ci Sëriñ Ahmadul Mokhtar jaarale ko ci Sëriñ Xaadim ba mu wàcc ci Sëriñ Moustapha mii am na nag ñoo xam ne ñu ngi ci di xamante ni mooy jóor na kër Sëriñ Ahmad Tindodi muy bàyyi Ahmadou Bankar moom Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi daanaka bu yëkkatee kàddu mënoon nañu def ñaan rek yamale foofu daayira bi ndax li mu wax yaakaar naa nit teg ci dara moom bu yomb rawatina suñu yaay bu baax ji nga xamante ne moom mu jël kàddu léegi muy bàyyi maalu kër gi di yàlla lay loo ci noonu rek la ñuy profitowaale ziare soxna yi jiital ci soxna maam Bali li nga xamante ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp di ko jox wàccuwaayam bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex di nuyu waa daayira bépp góor jigéen mag ak ndaw rawatina ñi nga xamante ne ñoo toog ci masal bi bu ñu tuddee ku mel ne sañ yoroon moomu rek yoroon yee suñu axma dana yóbbaale ñi ci def yëpp di yëkkati suñu kàddu rek ci turu président daayira Mawahibou Asfiya bu ko sëñ Ahmad Tindodi muy Sëriñ Aliou Gueye ci li nga xamante ne nii mooy ni ko sëñ Ahmadou Diaw Mbaye Diaw waxee rek muy mbiru daayira bi ak kër gi ndax kenn mënut a tudd daayira bi bàyyi kër gi waaye kenn mënut a tudd kër gi bàyyi daayira bi ndax kër gi mooy daayira bi mooy kër gi. fanaan ci biir ay oto ci biir ay këram ci biir lu ne nii ci biir xol te doonte nag xol lu tuuti la waaye yàlla moom benn place la ci am boo xam ne saa boo sàgganee ba mu dem rek na nga xam ne place boobee étage feesalu ko oto feesalu ko kër feesalu ko ay soxna feesaluñ ko kon nit ki toujours da ngaa war a bàyyi xel sa martaba yow yaa gën lépp lu fi nekk yaa gën alal kon nit ki bu demee ba àttali jël paaka daa jam moroomu doomu aadamaam kon xam na ne kooku àgg na ci wàcc na martabaam ba toll ci martaba bàyyi ma nit ki saa bu attanee gis moroomam mu nekk ci métti wala mu nekk ci tolof mu attan koo seetaan te mën koo lijjanti na nit kooku na nga xam ne yow boo ko yëgut wàcc nga sa martaba ndax yéen sallallahu alayhi wasallam nettali nañu nee na yow man xëyaam di nga gis nit ku ñëw ak ay jëfam yu baax lool
ak alalam ju bari lool yàlla suñu borom ne ko yow day tey jii day mënuma laa jox ci sama àjjana yi nga xam ne moom laa amee ndax ba ma nekkee ci àddina day feebar naa seet si woo ma xiif naa joxoo ma lekk mar naa joxoo ma naan nit kookee na ko yow yàlla suñu borom man bi ñu nekkee ci àddina sax musuma laa gis ba ngay feebar ma lay seet si wala ngay mar ma lay jox nga naan baa ngay xiif ma la jox nga lekk yàlla suñu borom ne ko am na benn dëkkandoo wala boog am na sa benn mbokk boo xam ne yéen a dendoon xam nga ko bu baax muy jiw ba mu feebaree day yaa ngi woon ak ay mën-mën ngir mu faju te fajoo ko da nga ko bàyyi mu faatu am na koo gis mu xiif muy diw amoon nga loo ko mën a jox mu lekk te joxoo ko mu lekk da nga koo bàyyi mu ab xiif sonal ko ba mu jaaxle ak mu njabootam niki noonu su feebaree su naan kon nit ki saa boo gisee nit ku nekk sa wet koo xam ne war nga koo mën a dimbali ci leneen ak lu mu mën a moo xam ci kàddu la moo xam ci doole la moo xam ci alal la war nga koo mën a jàppale ngir yàlla ndaxte kat nekk ci kaw suuf sii diggante asamaan ak suuf xamoo fi yàlla gisoo fi yàlla maanaam xamoo fi dëgg yàlla nga dem ba dugg ci bàmmeel suuf wër la côté bu nekk nga naan yàlla na nga xam ne doo ko fa gis doo ko fa dégg kon nañuy liggéeyal yàlla ci suñu alal ci suñu xel ci suñu mën-mën ci suñu doole te lépp lu ñuy def ñi fas ci liggéeyal yàlla ak it barkeeloo ko ci liggéey Serigne Touba kon su ko defee suñu defee noonu ñun ñëpp rek xañ na yàlla mën nañoo yërëm ci kaw suuf suñu faatoo yàlla mën nañoo yërëm ndax doomu aadama bi mënut a jëf loo xamante ni yàlla mën naa dugal boppam àjjana da ngay sabab lu rek di def jariñe est-ce que ci àddina la ñu déedéet saa bu ñu demee ba nekk barsax ba dem barsax ndax dañoo war a bàyyi xel ne àjjana nekkul loo xam ne Sëñ Tuubaa da lay tungoom wala mu lay yanu wala mu lay gàtt wala mu jàpp sa loxo dina naan la àjjana nga ne dama dugg déedéet Sëñ Tuubaa dafa ñëw liggéey wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa ba fi kon nag moom jaanam dafa wàcc maanaam lépp luy yóbbu nit àjjana rek taxaw na ci rawatina nag sañ ci dëkk bu mel ne Touba nga xam ne doo fi gis genn nag mooy yàlla doo fi gis ak ci permis doo fi gis ku yor secret doo fi gis kuy naan sàngara doo fi gis genn mooy yàlla boo xam ne nit da koy def ci mbedd mi fesal ko kon yaakaar naa ne dëkk la boo xam si ni man fee baaxee ba texee fi yomb na lool waaye nag boo fi nekkee tamit sàggan ba nga xam ne si ni li Serigne Touba taxoon mu sanc ko wala boog li Serigne Touba taxoon mu ñëw fi mission boobu saa boo ci nekkul rek da nga xam ne nag su ma la doon naa asura saak dina ci alxuraan wax yaa ngi ci biir kon nañu bàyyi xel bu baax a baax suñuy jëf dafa mel waxtu bi xaw naa guddi te bàyyi xam bokk na ci li muy fàttali chaque jour mooy sañ xam ne woon na nañuy teel a yeewee balaa guddi kon daal ñun ñëpp ñu bàyyi xel li ñu fi indi te bañu fi di jégalu ñëpp ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah nit ku nekk war ngaa fàttaliku fan nga nekkoon démb fan nga nekk tey waaye suba fan ngay nekk kon ñett yooyu képp ku di jullit tey dund war nga koo bàyyi xel démb fan laa nekkoon est-ce que mën naa koo xam est-ce que mën naa xam nan laa fa nekkee woon est-ce que mën naa xam wërsëg woo ma fa nekkee woon naka la demee woon yaakaar naa fàttali ko yombut waaye nag tey jii nga xam ne ñi ngi àddina moom kenn ku nekk mën ngaa bàyyi xel ci li nga nekk yàlla nag indi wuñu ci àddina ngir am bopp dafa wax na ko ci alxuraan nee na ndax da ngeen yaakaar ne dama leen a bind ngir am bopp dafa laaj kon tontu ba mooy déedéet nit ki nag saa bu demee ba nga xam ne yitteem yépp mooy lekk naan nelaw alal su boobaa na xam ne su ma la doon naax aswara saa si ñu ne ci alxuraan waxoon ndax alxuraan dafa waxoon ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim yàlla dafa waxoon ne bind naa nit ci gën gaa rafet ci anam loolu nag soo ko waxee dañuy yaakaar ne bind bi ñu bind ñu yor jëmmi Muhammad yor jëmmi doomu aadama moo tax waaye déedéet daf ñoo bind teral ni boo gisee bàyyi ma yëpp nit a tax oto yëpp nit a tax fas yëpp nit a tax kër yëpp nit a tax garab yëpp nit a tax jaww jeeg asamaan seeg weer weeg su seeg lépp nit a tax yàlla bind ko waaye nag nit kooku nag su fàttee li tax yàlla bind ko nag day dem ba mel ne bàyyi ma maanaam su ma radadnaahu asfala saafiliina maanaam day dem ba wàcc martabaam ba tolloog bàyyi ma yi moo war a dégg nit ñoo xam ne addina wala alal wala nga ko jëflante daf leen a jaral ñu ray la wala ñu war la wala ñu lay fen
wala xew yi demee noonu te kenn ku nekk xam ne ne jikko yooyu Sëriñ Tuubaa daf ñu ko tere bu baax a baax a baax. am na benn bayit bu muy wax ne wa tarkuna al kaziba ya ixwaani afdalu min tilawati al qur'ani ndaxte jàng alxuraan bi muy foor Sëriñ Tuubaa nee na bàyyi fen moo ko gën jàng alxuraan bi muy foor nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ne képp ku wax benn baat ci alxuraan karim danañ la bind tuyaaba am benn saxaab bu ne ko yaa rasulullah même xanaa suñu waxee alif laam miim ci la ñu sa yàlla di soo ko bind tuyaaba mu ne ko déedéet soo ne am nga tuyaaba nga ne laam am nga tuyaaba soo ne miim am nga tuyaaba Sëriñ Tuubaa nag nee na loolu li muy foor nga bàyyi wax la ci ginnaaw dëgg nee na moo ko gën a foor kon nag ñun ay nit doon ay julit doon ay murit toujours nañu bàyyi xel ci li nga xam ne moo ñu fi bàyyi tey muy lan jaamu yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax bu ñu ma def waxtaanu diine bismillah baax na asalaamaaleykum mbooloo mi góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu bu baax te di leen dollee soññ ci daayira bi nañu dollee góorgóorlu ci daayira bi ndax daayira bi de li ma leen di wax di waxtu wu ne du daayira kenn ku ñu daayira Sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi Sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi moo digle woon daayira bi te du ma ne kenn du ma ne nen man la woo de ne ma Ahmadou ma ne ko Mbacke mu ne daayira ba ngeen doon bëgg de man ngeen koo def yéen talaata jii ñëw gannaaw takkusaan na ngeen ko def te góor ñeeg jigéen ñi nañu soree te na ngeen ko def ci biir kër gi balaa jant bi soo ngeen bàyyi jigéen ñi ñibbi te ngeen am ci pas-pas bu baax loolee rek ma ci bàyyi la sëñ Axma waxoon it ñooy na nga koy def boobaak léegi moom la ñuy def li ciy génn it weesuwul sëñ Axma sëñ Tuubaa ndax li ko waral màggal sëñ Axmadu gi mu demee dëkkaleeg boromam lañ ciy def bis sëñ Modou Moussa andee da nga am sëñ Tuubaa fii lañ ciy def ak yeneen itte yi xam ne xew na waaye yooyu moom li xam ne mooy màggal mooy teg bi dëgg loolu rek la koo tax a jóg léegi liñ ci def mu ne dañ ne bii nañ ko def nañ def nangam kon nañ ci góorgóorlu bu baax am fulla bu baax am fayda te yéen waa kër Sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi ñi xamee nit ñi seetloo nañu sëriñ Axma ñun seen bët du bët ci Sëñ Axma ak seenu xel moo tax wax tuuti ñu ngi leen di xool ba xam na ngeen di doxe ñu ngeen di doxe def trois kàlla dara ci put góorgóorlu leen yéen a góorgóorlu bu baax waaye seytaane daa bari doole seytaane doo ci bari doole nag nañ ci góorgóorlu bu baax ndax li may wax de ni Sëñ Tuubaa yonent bi Iblis talal na koy loxoom ne ko ñaanal ma sëriñ bi ne ko auzu billaahi mina seytaane rajiim mu bipp loxoy ne ko ku lay ñaan nga di ko muslu gannaaw nag bàyyiwul Sëñ Tuubaa du bàyyi kenn kon rek gaa yi leen góorgóorlu ci daayira bi nag mooy teg ak teew ndax leneen lu mën a doon yar bi ak teggin yi moom waxtu wu ne yéen a ngi ci li ma leen di wax su fekkoon ne amuñu yar amuñu teggin li may bëgg daayira bi du ma mën a toog ak yéen ci lapp ndax du ma seen moroom waaye nag wan ngeen ma yar teggin boo xam ne mën na maa toog ak yéen bu gën a wér li may bari mën na cee yërëm waaye nag du da ngay def benn yoon nag yàlla kii la de yàlla yërëm la de déedéet yàlla moom pour nga am ko da ngay sonn ci moom da ngay sonn ci moom lool waaw moo xam-xama yam da ngay sonn ci xam-xam lool xam-xam soog laa jox tuuti yàlla da ngay sonn ci moom lool waaye bis bu la fayee rek nga xam ne fay na la waaw kon kàddu yi mi ngi bëgg a guddi ñu ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëñ Ahmadou Lo kàddu yi tënk na lépp jërëjëf kon dañu tàll loxo yi ñu def ñaan ba talaata ak jàmm incha allah Right.
Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee ba classe bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew yi. ak Sawan TV kumpa tàggoo naa